asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci télévision Promo Média tey ñoo ñëwaatoon ak yéen ci benn waxtaan bu bees boo xam ne dañ koy bëgg di def saa su ne waxtaan bi nag ci wàllu wér-gu-yaramu askan wi la gën a yee askan wi pour ñu gën a xam lan moo leen war ak bu ñu amee yenn jafe-jafe yi ci yan taxawaay lañ war a taxaw man maa ngi tudd docteur Alioune Tabane ci branche bi may yëngu mooy wàllu cardiologie mooy wàllu faju xol nekk nag fii ci diwaanu Mbour di liggéeyee fii ci Mbour ci benn bërëb bu ñuy wax Cardiolab ñëwoon nag tey di defal ay bés yu ne andi leen waxtaan boo xam ne tey dañuy waxtaanee feebaru askan wi lii nga xam ne moom mooy dal waa askan wi et que ñëpp war ci mën a jóg war ci mën a def taxawaay ba nga xam ne du lor kenn tey nag thème bi ñu leen andil mooy thème émission wu ci feebaru hypertension artérielle comme niñ ko waxee parce que seetlu nañu ne ay gëstu yu bëri am na loo xam ne ci suñu gox bi ak yeneen goxu Sénégal ne gis nañu feebaru hypertension artérielle moo ngi def ay loraange et moo ngi def ay nit yoo xam ne gàllankoor ci ay nit ci loo xam ne mën nañ koo moytu te ñu bëri dañu yaakaar ne boo amee feebaru hypertension am na loo xam ne mooy àdduna jeex na et que doo wérati wala li yëg lële moo taxoon tey ñu ñëw andi leen yaataay waxtaaneen leen ko waxtaan bi nag dañ koy tënk ci ay pàcc yu bëri bi ñuy commencé mooy lan mooy feebaru tension buñ ci jógee ñu wax askan wi ki am tension naka la koy xamee wala yan jumtukaay la ñu war a mën a jëfandikoo pour xam nit ki ne amee na hypertension artérielle buñ jógee ci loolu ñu wax tamit askan wi ne leen nit ku amee hypertension yan garab la war a jëfandikoo ak bu weesoo ci garab yooyu yan matuwaay la nit ki war a mën a jël pour mën a fàggandiku ba nga xam ne feebar boobu bu ko amee du ko andi loraange wala pour mën a def góorgóorlu ba nga xam ne feebar boobu du ko am moo tax comme ni ma leen ko waxee ci njëlbeen li ñuy commencé mooy lan mooy hypertension artérielle nag buñ koy dégg mooy feebar bi nga xam ne mooy tension buy yéeg ci nit am na ñu bëri nag dañuy waxtaan ne man dama amee tension ñëpp a ko amee mais ban nga ci am mooy bi yéeg nga am wala bi nga xam ne mooy bu normal bi bu baax bi wala biy wàcc bu ñu waxee tension buy yéeg mooy boo demee kër docteur wala nga dem ci pharmacie yi wala nga am matuwaay wala jumtukaay boo xam ne moo lay tax nga mën a jël sa tension boo jëlee sa tension nga gis ne ëpp na fukk ak ñeent mooy 14 wala léeg-léeg am na ñu koy wax 140 mooy téeméer ak ñeent fukk ci valeur bu njëkk bi parce que bu ñu lay jox tension li ci ëpp ñaar lañ lay jox dañ lay njëkk a jox benn jox la benn bi bu ëppee fukk ak ñeent jëm kaw mooy sa tension yéeg na ñaareel bi valeur bi bu ëppee juróom-ñeent mooy 9 moom tamit yéeg na nit ki bu ko gisee mu dem benn yoon ñu xoolal ko mu toog ay fan lu toll ci juróom-ñaari fan wala lu ko ëpp mu delluwaat ñu xoolalaat ko tension ñu gis ne ëpp na loolu kooku dañuy jàpp ne dafa amee feebaru tension léegi nag feebaru tension boobu li ñuy docteurs yi di gëstu mooy lan moo ko joxe naka la ñuy xamee wala ban jumtukaay la ñuy jëfandikoo pour mën a xam ne nit ki dafa amee hypertension artérielle jumtuwaay bi ñuy jëfandikoo mooy li ñuy waxee ci ñun suñu kàllaama nasaraan tensiomètre mooy benn mbir la boo xam ne dañ koy takk ci loxo bi ñu bës benn bouton mu jël suñu tension bu ko jëlee nag daf ñu koy bindal am na yoo xam ne léeg-léeg dafa am yooyu mooy li ñuy wax tensiomètre électronique yoo xam ne moom moo koy jëlal suñu bopp léeg-léeg nit ki dem hôpital mu gis ñi koy faj dañuy am yu ñuy dugal seen nopp moom la ñuy wax stéthoscope ab loo xam ne dañ koy takk ci loxo nit ki ba pare am lu ñu dugal ci suufu brassard boobu wala ci wetu brassard bi sax mooy li gën pas ci suufam mais ci wetam buñ ko jëlee bu ñu gisee ne ëpp na fukk ak ñeent ak juróom-ñeent dañuy wax kooku ne da nga amee tension bu boobaa kooku dañ koy considérer comme ku amee hypertension artérielle bis buñ ko considérer nag dañuy wax ne diw am na hypertension artérielle mais balaa ñu koy wax dañ koy jël ñaari yoon
mooy day ñëw ñu jël ko benn yoon li gën mu dellu siwaat ñu jëlaat ko buñ ko jëlaatee ñu xam ne pharmacie yee dañ koy def boo demee hôpital dañ koy def wala nit ki mën na tam jënd jumtukaay boobu di ko jëfandikoo këram loolu mën a bis bu ñu demee ba gis ne nit ki tension am dafa yéeg lan mooy matuwaay yi nit ki war a taxawee mooy que ne li am solo mooy dafa war a bu dee demul kër docteur dafa war a dem ci kër docteur mu ne leen man de jël naa sama tension mais gis naa ne dafa yéeg wala mu ne leen docteur bi ne ko jël nañ sa tension ne gis nañ ne tension bi dafa yéeg léegi dafa am taxawaay boo xam ne moom nga war a taxawaay bi nag dafa am ay pàcc bu njëkk bi mooy bu dee tension bi dafa yéeg bu baax dañ koy bindal garab boo xam ne moo koy dimbale ba tension boobu yéeg mën a wàcc ba du ko àndil benn jafe-jafe ñaareel bi mooy que ne dañ koy wax am na ay matuwaay yoo xam ne moom la war a jël matuwaay yooyu moo koy dimbale ba nga xam ne tension bi dootul yéeg wala bu yéegee it mën na ko bañ a sonal matuwaay yooyu dinañ ci wax as tuut bi ci njëkk mooy soppi dundam nu muy soppee ni muy dundee mooy muy yëngal yaramam parce que toogaay bi bañ a yëngal sa yaram day tax tension bi dafay yokk te loolu baaxul ci nit ki ñaareelu mbir bi nga xam ne moom la ñuy wax nit ki def ko mooy que ne mu moytu lekk xorom bu bari parce que seetlu nañ ne suñu réew fii Sénégal li ñuy jëfandikoo xorom dafa bari lool am na benn gëstu bu yaatu boo xam ne am na suñu mbokk yu ko defoon ci fan yee weesu wala weer yee weesu ñu xool Sénégal naka la ñuy ci ñaata la ñuy lekk xorom par bis dañu gis ne li ñuy lekk ci xorom dafa déggi dayoo ci bis bu nekk parce que liy gën mooy nit ki warul lekk lu ëpp juróom-ñaari gramme mu xorom bis bu nekk juróom-ñaari gramme mooy boo jëlee kuddu café bu feesul waroo ko lekk li ëpp te seetlu nañ ne bu ñuy togg suñu añ yi wala reer yi liñ ciy def ëpp na loolu buñ ci boolee bu ñu weesoo loolu liñ ciy def tamit ci saf-safal yi nga xam ne ñun docteurs yi gis nañ ne amul benn njëriñ lu muy def mooy yokk loraange nit ñi day tax feebaru tension bi gën a bëri seetlu nañ ko néew na nga dem ci kër ñaari kër ba ñetti kër gisoo ne ko am na tension te léegi dañu seetlu ne léegi ndaw ñi sax ñoo ko ëppale mag yi bu njëkk ba feebaru tension feebaru mag la woon mais léegi gis nañ ne ndaw ñi ñoo ko ëppale donc wàññi li ñuy lekk ci xorom dafa am solo parce que xorom boobu day bokk ci li nga xam ne mooy yéegal tension day bokk ci li nga xam ne moom mooy tax jafeel tension boobu yéeg mu wàcc normalaat bu baax même bu dee nit ki day jël garab ñetteel bi mooy nit ki ñu koy wax ne ko tamit muy bàyyi tux cigarette parce que cigarette mi tamit day yokk tension am na ay gëstu yu bëri yu ñu ci def yuy wane ne nit kuy tux cigarette tension mooy gën a jóg ak ki nga xam ne tuxul cigarette ba pare cigarette boobu dafa am lu muy yàq ci sidditu nit ki bu weesoo li muy yàq ci xëtër bi ak xol bi dafa am yu muy yàq ci sidditu nit ki bu ñu jógee ci yooyu ñuy wax nit ki tamit comme ni ñu koy waxee mu yëngal yaramam yëngal yaram bi mooy li ñu koy wax mooy mu koy def lu mu néew fanweeri minute bis bu nekk lu mu néew ñett ba ñeenti yoon par semaine loolu ñu lim mu boole ci wàññi xorom si wàññi li saf suukar wàññi li nga xam ne dafa bëri cholestérol mooy graisse bu bon bi bu ko defee rek yaakaar nañ ne nit ki bu ci boolee jël garabam tension dina gaaw a yomba normal et bu ko defee dinañ ko mën a équilibrer ba du am benn jafe-jafe tension boobu nag garab yi buñ ci ñëwee mooy garab yi faral tension dañoo bëri te garab yi fi ñuy yëngu dafa bëri am na garab yoo xam ne da lay tuurloo ndox am na garab yoo xam ne day dimbale xol bi am na garab yoo xam ne day dimbale sidit yi ba nga xam ne tension bi ni mu fay jaaree du yàq bu baax sidit yi ba andil ko jafe-jafe moo tax boo demee ci kër docteur moom dina xam xool yow ban garab moo méngoog yow ñu jox la ko ñuy wax nag ne nit ñi nañ moytu ne diw da doon jël garab bii rek man dama amee tension naa ko dem jël ndax garab boobu baax na ci man déet da nga war a dem kër docteur mu saytu la xool sa yaram xool lan nga am mu door la bindal garab bi gën ci yow moo tax ki am tension dafa am léeg-léeg ay saytu yu ñuy def ci moom comme ni ma leen ko waxee
saytu yi mooy dañuy xool suukaram ndax yéeg na wala yéegul parce que li ci ëpp feebaru tension dafay ànd ak feebaru suukar. ñaareel bi mooy dañuy xool tamit nit ki ndax amul feebaru graisse bu bon mooy cholestérol bi yéeg. day laaj ñu defal ko analyse u deret ñu jël deretam yóbbu ko ci laboratoire xool ko bu ñu gisee ne dafa am suukar bu yéeg wala ñu gis ne dafa am graisse bu bon bu yéeg wala ñu gis ne dafa am beneen feebar bu ànd ak tension bi mooy feebaru roño parce que feebaru roño tamit lu ñuy wax insuffisance rénale wala feebar yi nga xam ne mën na laal ci roño bi même bu dul nekk insuffisance rénale mën na yéegal tension wu nit et bu boobaa kooku dafa am ay garab yoo xam ne moom lañ koy jox yooyu moom mooy dimbale nit ki ba nga xam ne tension am du ko andil benn gàllankoor bu ñu defee loolu ba nit ki xam ne moom am na feebaru tension xam na naka lañ koy seetee ak yan jumtukaay lañ koy seetee xam na yan garab lay jël pour tension moom bañ a yéeg xam na tamit yan moytuwaay la war a def ba nga xam ne tension du yéeg li ñuy waxtaanee mooy léegi nag nit ki moom tension bu ko fajul lan moo ko ci mën a fekk tension nag buñ ko fajul am na ay cër yoo xam ne daf koy laal moom la ñuy tuddee ay complications wala nit ki mu am tension sàggane ko chaque jour wala bis bu nekk ñu gis ne am na koo xam ne am na AVC chaque jour ñu gis ko suñu kër wala suñuy dëkkandoo wala mu am sa kenn koo xam ne dañoo bokk ak moom bu ko am li koy andi li ci ëpp mooy tension bi yéeg te toppatoowuñ ko donc tension mën na jàpp nit ki ci bopp bi ba andil ko ay jafe-jafe ci bopp bi lu mel ni AVC ñaareel bi complication bi mooy tension bi mën na jàpp bëtu nit ki ba léeg-léeg mu dem ba nit ki am jafe-jafe gis moom la ñuy tuddee léeg-léeg rétinopathie diabétique et hypertensive mooy rétinopathie bi nga xam ne jafe-jafe bi nga xam ne tension daf koy def ci bët moo tax nit ñi amee tension li ci ëpp bu ñu demee ci seen docteur léeg-léeg ay saa su ne dañ leen di wax ñu dem ñu xool seen bët ndax amul benn jafe-jafe wala léeg-léeg bu ñu jàmbatee ay bët seen gis-gis dafa xaw a wàññeeku docteur bi daf leen di yebal ci ki nga xam ne mooy faj bët mooy ophtalmologue bi mu xool ndax tension bi commencé gul laal bët yi. ñetteelu mbir bi nga xam ne tension bi mën na ko laal mooy sidit yi mooy tension bi mën na dem ba yàq siditu nit ki ba nga xam ne deret bi ni mu fay jaaree day am jafe-jafe wala léeg-léeg tension bi mën na yéeg. bu booleeg cholestérol bu bon bi dem ba fatt siditu nit ki ba nga xam ne mën na ko andi yenn jafe-jafe yoo xam ne mën na ko lor bu ñu jógee ci sidit yooyu tension bi mën na laal ñeenteeli cër bi mën a laal mooy xol bi tension bi tamit bu laalee xol bi mën na ko dem ba andil ko jafe-jafe lu ñuy wax insuffisance cardiaque ba nga xam ne nit ki xol bi lim doon liggéey parce que xol pompe la lim doon mën a def dootu ko mën a defati ba nit ki léeg-léeg tànk yi dafay néewi bu doxee tuuti rek gaaw a sonn di fàtt nga xam ne di appaat dootul mënati dara loolu tension mën na ko def ci nit bu dee toppatoo wuñ ko buñ ko toppatoo nag lii ma leen limal loolu mënu ko am juróomeel bi ñuy mujjee ci li nga xam ne tension mën na ko yàq ci nit mooy problème mu rein léeg-léeg dégg nañ ko te bëri na léegi suñu réew lool mooy lan mooy insuffisance rénale tension mun na dem ba joxe insuffisance rénale bu boobaa nag ay gàllankoor lay andi nit ki mën na ko andi def ba nit ki di dem ay dialyse te bu boobaa xam nañ insuffisance rénale li mu méttee ci nit fay bi nu mu méttee ak charge bi nu mu méttee mooy lu mel ni AVC tamit nu mu méttee ci nit moo tax ñuy ñaax askan wi ñi nga xam ne dañoo am feebaru tension di leen wax ne feebaru tension bu mu yóbbu seen fit buñ ko toppatoowee du am benn jafe-jafe buñ ko toppatoowul nag dina am lu ñuy wax complication yooyu nag moom lañ leen limal sànq mooy ci bopp bi lu mel ni AVC ci bët yi lu mel ni néewal gis-gisam ci xol bi lu mel ni insuffisance cardiaque wala sidit yi mun na dem ba fàtte yenn sidit yi wala mu andil jafe-jafe yenn sidit yi wala mun na jàpp rein bi ba andil ko insuffisance rénale bu ñu waxee ki nga xam ne moom moo amee tension lan mooy tension yan matuwaay la war a jël bu ko amee yan garab la war a jël ñuy waxtaanee nit nag naka la war a def ki nga xam ne amul tension góorgóorlu ba moytu ko pour mu bañ a am tension bu dee da nga am waajur boo xam ne dafa amee feebaru tension muy sa côté pap wala sa côté yaay yow da nga nekk li ñuy tuddee ci tubaab mooy une personne à risque mooy yow say chance pour nga amee tension moo ëpp ki nga xam ne papaam amu ko wala yaayam amu ko bu dee da nga bokk ci cas boobu liñ lay digtal mooy